xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Maimouna Ndour Faye mer ba futtu la daal di def ginnaaw bi nga xamee ne nag ministre bi yor wàllum communication ci réew mi di réewum Sénégal génn na di wax presse bi nga xam ne nag ñoo la daal di reconnaître ci réew mi di réewum Sénégal jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees ni ki tey ji ministre bi yor wàllum communication daal dinay génn xamle presse bi nga xam ne nag daal dinañu leen di reconnaître ci réew mi di réewum Sénégal ginnaaw loolu la nag mu mel ne kii nga xam ne nag moom moo di njiital TV di Maimouna Ndour Faye nekk itam journaliste boo xam ne bu ñu ràññee la lool ci réewum Sénégal gisu ci turam loolee waral nag mu génn def li nga xam ne nag moom moo di point de presse waaye itam dal ci kaw ministre bi di Alioune Sall ginnaaw bi nga xamee ne nag Alioune Sall dal dinay publier di wax na nag 10 télévision ñoo valable ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal kon nag mën nañoo jàpp ne Sen TV bokku ci waaye itam li nga xam ne moom moo di 7TV bokku ci Zik FM waaye itam rajo yi nga xam ne ñoom la ñu reconnaître ñu ngi war a toll ci li nga xam ne nag moom moo di 11 site web yi war a toll ci li nga xam ne nag moom moo di 6 waaye itam rajo commercial yi toll ci li nga xam ne nag moom moo di 6 presse écrite toll ci li nga xam ne nag moom moo di 14 ci yi nga xam ne reconnaître na leen ci réew mi di réewum Sénégal waaye itam fàttali leen ne ba tey Le Quotidien bokk ci waaye itam presse en ligne bi war a toll ci li nga xam ne nag moom moo di 54 presse yoo xam ne ñi ngi ci en ligne bi loolee rek la daal di reconnaître mu mel na nag Maimouna Ndour Faye daal dinay mer ba futtu ginnaaw bi nga xamee ne nag gisu ci groupe am bi nga xam ne moom moo di 7TV bi nga xam ne nag moo ko sancal boppam waaye itam lim ko waxee rek fas yéene jël li nga xam ne nag moom moo di yoonu boppam waaye itam libre moom nag ma ngay xamle ne nag libre boobee nga xam ne nag ci la daal di nekk maanaam transparence boobee nga xam ne ci la daal di nekk loolee rek la gouvernement bii nga xam ne moo fi nekk nangool moo waral nag boolewun turu média bi nga xam ne nag moom moo di 7TV ci yi nga xam ne reconnaître na leen kon ci réew mi di réewum Sénégal moom nag fas yéene naa taxaw face à face ak kii nga xam ne nag moom moo di Alioune Sall ginnaaw bi nga xam ne nag génn na wan ginnaaw télévision bi nga xam ne nag moom moo di Sen TV waaye itam ak 7TV wax ne bokkuñ ci chaîne yi nga xam ne seen télévision yi nga xam ne reconnaître na leen comme ay chaîne yu valable ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal.